promotion ñenn ñi ci seen yenn yi mais na bu démé ba ñepp jot ci nak day jaadu nak ñi wara jël seen responsabilité jël ko dénoncer ko da xamalé né am masihu dajjal bu ñew di xalal yoon bu mag ba da mom cheikhul hajj malik non la ko waxé won dajjal mu né nekul ñu dul ñi réralati té réralati wessul nga nek sénégal gi né am nga fi sa kaaba am nga sa téré yalla la yonni ya yenenti yalla insa c'est pas vrai waxul deug yenenti bi jangal nañu né insa dana dikat ibnu maryam waye wax nañu né du dikat day wacci mais du jaaré wat ci wayjur maryam muy dikat muy indi insa amul yenenti yalla insa mi dikat du am yaay du am baye lay ciep lay def ki asaman lay baye ko wacci madinatul munawwar mok mission bi mi dox ak ñam koy sekkal fekk la xew yey xew di xew ba ak dikkam lu ci nek yenenbi sallallahu alayhi wasallam jangal nañu ko mais masihu wala isa ibn maryam muy juddu di jaar ci yaay ak ci papa wax deug bokk lak mi ñu yenenbi jangal nak sallallahu alayhi wasallam ba taxna dal senegal ngi nonu ngeer go fa grek am ko genn yalla ma yoni gemuñu len gamuñu len serigne cheikh dañ ne dafa am ko mësa ñew ne ko yalla ma yoni mu ne ko bo démé nga ne yalla gamuñ la bo démé nga ne yalla gamuñu la xam nga tonto bu simple la xam na ne du dem ci yalla do wax ak yalla waye demal ne yalla rek gamuñu la ñomé tamit nañ dem ne yalla gamuñu len defon nañ waxtaan ci ñaakul xeyna omar bu ko gisé ci retour bi dana ko indi wat ñi doon julli di julli ci lang wolof indi won nañ ci ay leral ñi ngay julli ci yeneeni lang ba ci amna ko xamne wala ño xamne ci wolof lañ wax ne ci lañ doon julli yoyep ak reer la ak cianku waaw ak reer la ak cianku taxna yoyep jaar na fi xeyna dikat ci répéter lay doon rek mën na ne luñ ci wax rek fekk waxon nañ ko paré ci ñi wessu won sayda zaman jaar na fi def nañ ci mom akhiru zaman mom wote ma defena mom bobu la yamon mom el cheikh jaar na fi el cheikh le gay ne ma an sa waja man len sama waja ma nga cey mbokam momit ci ñi dakk katch ci senegal ci ñoñ la bok ci wotem yu reuy yu bon yim don wote wa mom ci biir wote kat yi nga xamne ni yu ken musta gis sen dayab wote mom ci ñoñ lay bok waxon na ko ne waxul deug waxna ko tay ne ko waxul deug ëlëk dana way di ko wax ne waxul deug te waxon na le ne manuñ ci dara mok fan sam yi ko top te ma ng koy confirmer wat manuñ ci dara ay ñett fan ngay def ak do ko fekke yalla dimbalé ne ma ba at mi at ma ko attaquer won daw fekkan na ma fi ren te bo wote waté ren ma attaquer wat ko sama bakkan nekul ñom ci sen loxo ma kana li nafsin an tamuta illa bi izni ñi ci kaw suuf ñi wote ne ci kaw suuf ñi wote na ci kaw suuf lañ amal affaire bes bo nango nak ñu manipuler la ba duggal la ci wax loola ci ñaca bammel ya yak nga sa wax te lele ñu bari ñu dugg ci PS yoy te yefu dof la rek han waw xam nga bala ñu wax ci li info ñu ñëkke ci lé ci lan moy dem sulu ji ñaca bammel wax ci ñom waro wax da nga wara nopi yego li xewit yego na ñi ngi lay foye ñi ngi lay manipuler bu amé lu tew lu bon dénoncer ko mais pas ñu bëgg le tourner na la dawal nga sulli ñi ci bameli ba nopi sok di wax ak ñi bu boba ki ci kaw suuf ni mais day wote limi wote diko wëyel waye buñ waxé ci ki dañ ko yab rek nañ wax ci ké yoy nañ ko bayyi waxu xalé la du waxu dara ñaca bameli waxon nañu ñom ñun ñi ci kaw suuf lañ amal affaire nañ amal affaire tay suñuy njabot suñuy seut bu amé ñeneen ñu wote ñom ñu jël sen lo rek fi nek ku fi massa wote lo fi massa wote ñanga masel jamono dénoncé nañ la ku man ci don nak amul ku fi massa wote lo xamné du deug te ñanga masel jamono dénoncé wuñu la ba taxna yoy tamit nañu ci yew waye ñen ñi ay rambaaj dong mo leen ci duggal rambaaj man nak dama téla yew ci manipulation ba tax kèn duma manipuler ci wax lo ma yew li nga bëgg ma wax ko mukk duma ko def l'essentiel bi pass bu deuguer te jëm yalla ji rek tax nga jël rabbu sama wacc wala di tekko ci sa kanam muy sa engagement personnel bu ñepp dello ginaaw do dello ginaaw bima jëlé engagement wara dal ci kaw el cheikh rekine wuma lu toll ne kers
attaque yi gëna bari saga yi songu yi lune ma gëna avancer dem ndax bobu amul kenn kuma manipuler pour ma wax ci mais dama dem top ko 2 ans ba xamne lu bon lay woté ma dajalé élément yépp dal ci kawam mata ba fi mu tolli reculer wu ma ben seconde duma ko reculer ba kay mbir yi lool la té jamono yoy amna ñu doon wax naan waaw mi ngi woté wo mahdi yu ngay dal té amna ñu ko fi woté nangam duma len falé sax ndax mën na doon talé fan sami bëgg légui nga bayyi sen waji nek di wax ci ñeneen yoy nañ ci yow tamit c'est important ma taxna yoy yépp mi ngi ci dëkk bi ba li mujju nak ci lay daanalé bayyi Omar mu ñëw ak ñun ci rétro bi fani ñu paré may yonné ay audio di mo wo ah oustaz fo nek wax deug la ngeen doon wax ngi la ngeen doon wax la ngeen doon wax la ngeen doon wax mor Sénégal da ngay nek ci all bi gis safara su tak nga daw waxet dug ci dekk bi nan len jugleen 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 all ba ngi tak safara sa ngi ñew ci dekk bi la jëm ku yew ba nga deg nga yow mu ne ah ah lol de mën na fe baña yexi jëlan mbajjam sango bayyi la ngay wër di wax ñu nan way daf ñuy tankal dafa bari wax dañ dem liggéey dañ ñu dimbalé am ré waraté yoru ko ñaata yon ngay gis message xalé yoy message yoy sa mom yefu xalé la rek ay nopi len demal ngeen liggéey nangam nangam te kay wax lol ñakul ñak liggéey tax mu tok di bind message yoy muy bind dem la ngeen liggéey dimbalé lañu oustaz nekk fi di waraté dem len ngeen liggéey réew mi waraté taxul mu dox ñun ñu jël suñu responsabilité rek di jël suñu xaaliss di jël suñu temps di yaq suñu nelaw di dem fu ne ngeen nan ngir bëgg nit ñi nañ yew safara sangi ni ci all ba ci kër gi la jëm ci jug leen ña yewu jug and ak yow ñeneen ñu ëpp te di nelaw population mi ñu ci bari combat yi ñu mëne uy ci wuñ ñu ci mais taxul ñu bayyi la xam nañu li xew mu dem nak ba ben jamono ben séminaire 21 22 23 mbour xey ña fa nekkon def révélation dekk bi nak melni aduna bi yeb di yëngatono ku nek yonne lay audio dañ may yonne message yonne ba sama téléphone bi fess ku nek oustad la ngeen don wax ngi ni dembu rek lama ben féministe wo dima djéggal wa ci bim ma woyé ak di wone kersa gi mam té liko jur moy néna bu ñëkk ba ñëkk fan ye ci ginnaw lama woon ñu daf ma daan sétan né xolal dof ba ngi ni di waxati rek dof bi lama tuddé won mu né dama lay wax han way na légui ma ngi tambalé di la comprendre mais point sangam man bu ma dekk lo ni sama mama ba ci alquran karim bu ngeen dekk ma nga luma tay doy